السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab. canal bi nag lu ko tax a jóg mooy dañ fiy faral di fi jàngale di fi joxe ay leçon nahwu ak i'rab kese. canal bi loolu pour loolu kese la, mooy nahwu ak i'rab loolu lañ fiy jàngale. bu fekkente ne yow loolu yittal na la, ñu ngi leen ñaan nga dooleel chaîne bi, mooy nga abonné wu, nga activer cloche notification bi, nga partager vidéo ak say xarit ñu nga xamante ne loolu yittal na leen. bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot. tey nag suñu leçon ñu ngi leen indil alaamaatu taawu taanis fil af'al, mooy nag màndargay taawu taanis. taawu taanis nag foo ko dégg mooy taawu boo xamante ne bu jigéene la, mooy taawu taanis. loolu nag noo koy xamee mooy bu fekkente ne faa'il bi mu annas la, foofu fi'lu bi day am taa, soit mu nekk fi'lul maadi wala fi'lul mudaari. léegi loolu lañ indil. léegi mu ne la al amsilatun mooy misaal yi, mu joxe ci quelques misaal. côté bi moo nekk fi'lul maadi, gis nga yu nekk côté yi mooy fi'lul maadi, yu nekk fii mooy fi'lul mudaari, gis nga. léegi mu wan la taa bi fan la nekk, gis nga. fii fi'lul maadi la, fii fi'lul mudaari. léegi misaal bu si njëkk mu ne la la'ibat Fatimatu, la'ibat Fatimatu, la'ibat Fatimatu. la'ibat mooy foona Fatimatu ku ñu wax Fatima, foona dafa foo. kon jëf ji weesu na, loolu la ñuy wax fi'lul maadi. jëf ji weesu la ñuy wax fi'lul maadi, ngeen ràññeekul. jëf ju weesu la ñuy wax fi'lul maadi. fi'lul mudaari mooy présent, waaw mooy jëf joo xamante ne léegi la wala li ci kanam, loolu la ñuy wax fi'lul mudaari. kon boo xoolee fii dane la'ibat, gis nga la'iba mooy fi'lul maadi bi, mais lu tax mu ne la'ibat mu indi taa bi mu sukun ko, parce que fa'il bi mu annas la, mooy fa'il bi dafa jigéene, ku jigéen la, moo tax mu ne la'ibat. bu fekkonte ne fa'il bi ku góor la woon, ko lu mel ni ar rajul wala Ibrahim, kon danaan la'iba Ibrahimu, la'iba Ibrahimu lay wax. wala mu ne la'iba gulaamu, mooy xale bu góor. mais bu fekkente nag fa'il bi mu annas la, mooy fa'il bi dafa jigéene, mooy féminin, foofu danaan la'ibat, gis nga. moo tax mu ne la'ibat Fatimatu, la'ibat foona Fatimatu ku ñuy wax Fatimatu, ngeen bàyyi ci xel. kon gis nga taa bi lii la ñuy wax taa u taanis, gis nga. taa bi la ñuy wax taa u taanis parce que dafa sukun. bu fekkee fi'lul maadi la nag moom day sukun si mujjantal ba, gis nga, si mujjantal ba lay nekk. danaan la'ibat, labisat, da'abat, akalat, arda'at, sa'adat, gis nga. bu fekkee fi'lul maadi mujjantal ba lay nekk, waaw ngeen bàyyi si xel. léegi nag i'raab bi lii la. boo koy i'raab danga naan la'iba ngay wax. la'iba fi'lul maadi mabni alal fathi, la'iba fi'lul maadi mabni alal fathi ngay wax. la'iba fi'lul maadi mabni alal fathi. léegi at la'ibat, boo paree nga ne wattaa taawu taanis ngay wax. wattaa taawu taanis lu muy firi mooy taa bi taawu jigéene la, waaw mooy taawu jigéen la, pour jigéen la. taa bi pour jigéen la, mooy wattaa taawu taanis, waaw. taawu taanis ngay bind. boo ne la'iba nga bind la'iba fi'lul maadi mabni alal fathi. wattaa taawu taanis, wattaa taawu taanis ngay wax. léegi Fatimatu moom mooy nekk fa'il marfu'un. Fatimatu fa'il marfu'un.
wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi faatimatu faa'il marfuu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi. kon boo seetloo kon fii la'iba bi am na taa bi lan moo tax mu ñëw faa'il bi moo tax mu ñëw parce que faa'il bi faatimatu la faa'il bi boo xoolee dafa jigéene mu annas la faa'il bi mu annas la mooy féminin dafa jigéene moo tax mu ne la'ibat. bu fekkante ne faa'il bi dafa góore woon mooy masculin foofu day wax la'iba kese lay wax la'iba ibrahimu wala la'iba gulaamu wala la'ibal waladu la'iba muusa la'iba demba la'iba samba foofu la'iba lay wax bu fekkente ne faa'il bi muzakkar la mais nag fii faa'il bi mu annas la mu ne faatimatu kon la'ibat nga war a wax la'ibat faatimatu wala la'ibat bintu la'ibat penda la'ibat zaynaba la'ibat aysatu la'ibat nogay voilà ngeen bàyyi si xel bu fekkente ne faa'il bi mu annas la foofu fi'lu bi day am taa nga ne la'ibat bu fekkee fi'lu bi fi'lu maadi la nga ne la'ibat kon i'raab bi loola la'iba fi'lul maadi mabni alal fati ngay wax wa taa'u taanis ngay wax wa taa'u taanis faatimatu moom moo nekk faa'il marfuu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi loolu mooy exemple bu njëkk bi gis nga xam nga fii dane la'ibat faatimatu gis nga bu nekkee fi'lul mudaari gis nga bu fekkee fi'lul mudaari danga naan tal'abu faatimatu gis nga tal'abu faatimatu mooy tal'abu mu ngi foo fii foona la foona faatimata foona loolu fi'lul maadi wax jëf ji weesu na faatimata foona mais fii danga wax tal'abu mooy mu ngi foo faatimatu ku ñuy wax faatimatu gis nga fii fi'lul mudaari la kon boo xoolee fii fi'lul mudaari bi taa bi gis nga mu ngi ci commencement bi taa bi ci commencement bi la nekk te mutaharrik mooy dañ kaa maas tal'abu gis nga tal'abu faatimatu kon lu tax mu ne tal'abu parce que faa'il bi mu annas la comme fii faa'il bi mu annas la mooy faa'il bi dafa jigéene moo tax mu ne tal'abu bu fekkoonte ne faa'il bi dafa góore woon mooy muzakkar kon danaan yal'abu ibrahimu wala yal'abu waladu yal'abu arrajulu yal'abu samba wala yal'abu abdullahi loolu la war a wax bu fekkente ne faa'il bi muzakkar la mais bu fekkente ne faa'il bi nag mu annas la comme nu mu nekkee nii mu ne faatimatu foofu kon fi'lul mudaari bi danga koy def taa nga ne tal'abu faatimatu tal'abu zeynabu tal'abu bintu tal'abu nogay yow yaay xool daal ban tur fekkente ne faa'il bi daal mu annas la fekkee fi'lul maadi danga naan la'ibat nga sukun taa bi bu fekkente ne fi'lul mudaari la danga naan tal'abu faatimatu gis nga fii fi'lul maadi la fii fi'lul mudaari la léegi boo ko i'raab danga naan tal'abu danga naan fi'lul mudaari marfuu'un tal'abu fi'lul mudaari marfuu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi tal'abu fi'lul mudaari ngay wax tal'abu fi'lul mudaari marfuu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi léegi faatimatu moom moo nekk faa'il marfuu'un faatimatu ngay wax faa'il marfuu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi ngeen bàyyi ci xel fii fi'lul maadi la moo tax mu ne la'ibat faatimatu fii fi'lul mudaari la moo tax mu ne tal'abu faatimatu ngeen bàyyi ci xel gis nga fii tamit noonu la mu ne labisat zeynabu as-sawba labisat
zaynabu as-sawba mooy labisat mooy sol na labisat mooy sol na zaynabu ku ñuy wax zaynabu turu jigéen la mu ne lan la sol mu ne as-sawba ab yére labisat sol na zaynabu ku ñuy wax zaynab as-sawba yére sol na yéreem sol na yéreem mooy labisat zaynabu sawba ku ñuy wax zaynabu sol na yéreem boo xoolee fii tamit fi'lu bi gis nga fi'lu maadi bi mooy labisat gis nga fii labisat gis nga am na taaw taanis mu ngi ni mooy labisat labisat lu tax mu ne at bi parce que zaynabu bi fa'il la zaynabu moom mooy fa'il te zaynabu boo xoolee ismu bi mu annas la mooy dafa jigéene turu jigéen la moo tax taawu taanis bi ñëw mu ne labisat ngeen bàyyi ci xel bu fekkonte ne fa'il bi ku góor la woon lu mel ni abdullahi wala ibrahima kon danaan labisa abdullahi wala labisa ibrahim wala labisa muusa bu fekkante ne fa'il bi muzakkar la mooy masculin mais fii nu mu nekkee ni mu ne zeynabu foofu fi'lu bi day changé danga si yokku taa nga ne labisat ngay wax labisat zeynabu labisat bu la deexee nga ne fatimatu labisat ruqiyatu yow yaay xool daal bu fekkente ne fa'il bi bu fekkente ne fa'il bi mu annas la foofu taa bi day am dangay sukun danga si yokku taa bi nga sukun ko nga ne labisat zeynabu as-sawba léegi iraab bi même chose la moom ak bii yëpp laibat fatimatu bi tamit iraab bi benn la léegi boo ko iraab danga naan labisa fi'lul maadi mabni ala al-fathi labisa fi'lul maadi mabni ala al-fathi ngay wax wa taa'u taanis ngay wax wa taa'u taanis ngay wax zeynabu moom mooy nekk fa'il marfu'un zeynabu moom mooy nekk fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi léegi as-sawba nga ne maf'ulun bihi mansuubun as-sawba maf'ulun bihi mansuubun ma répété waat ko labisat zeynabu sawba boo koy i'raab danga naan labisa fi'lul maadi mabni ala al-fathi wa taa'u taanis ngay wax wa taa'u taanis mooy at bi labisat wa taa'u taanis léegi zeynabu moom mooy nekk fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi léegi as-sawba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun as-sawba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun ngeen bàyyi ci xel gis nga bu fekkee fi'lul mudaari la danga naan talbasu gis nga talbasu fii taa bi bu fekkee fi'lul mudaari la taa bi jubur taa bi si première kii fi'lu bi lay nekk mooy gis nga talbasu fii dane labisat gis nga fii si mujjantal fi'lul maadi bi la nekk mais bu fekkee fi'lul mudaari la si commencement bi lay nekk te danga koy maas nga ne talbasu gis nga talbasu mooy mu ngi sol zeynabu ku ñuy wax zeynab as-sawba yére gis nga léegi boo ko i'raab danga naan talbasu fi'lul mudaari ngay wax talbasu fi'lul mudaari bul wax fi'lul maadi la déedéet talbasu fi'lul mudaari la labisat moom mooy nekk fi'lul maadi labisat mooy fi'lul maadi mais bu nee talbasu foofu danga naan talbasu fi'lul mudaari marfu'un talbasu fi'lul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi ma répété waat ko talbasu fi'lul mudaari marfu'un ngay wax fi'lul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi
zeynabu moom mooy nekk fa'il marfuun zeynabu moom mooy nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi zeynabu moom mooy nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi boo paree nga ne as-sawba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun as-sawba maf'ulun bihi mansuubun yaakaar naa ne comprendre ngeen ko ma répété waat ko talbasu fi'lul mudaari marfuun ngay wax talbasu fi'lul mudaari marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi zeynabu fa'il marfuun zeynabun fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi as-sawba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun as-sawba maf'ulun bihi mansuubun fii tamit noonu la mu ne daabat hirratu awlaadaha daabat hirratu awlaadaha daabat hirratu awlaadaha boo koy firi mooy daabat mu ngi foo daabat foona hirratu muus bi mu ngi foowak foonaak awlaadaha ak i doomam muus bi foonaak ak i doomam waaw daabat hirratu awlaadaha muus bi foona ak i doomam gis nga boo xoolee daabat gis nga taaw taanis mu am na si taaw taanis am na si mu ne daabat lu tax mu ne taaw taanis mu ne daabat parce que hirratu gis nga hirratu mooy muus bu jigéen dafa jigéene gis nga kon nga comprendre kon fa'il bi taaw taanis dina ñëw bu fekkente ne fa'il bi mu annas la mu annas bi soit mu nekk nit wala mu nekk mala waaw wala saa mu nekk des fois ab objet waaw bu fekkente ne daal fa'il bi mu annas la soit mu nekk nit lu mel ni Fatimatu wala Zeynab wala mu nekk ab mala lu mel ni hirratu fii faaratu la mooy ak ab ginax kon fa'il bi mun na nekk mu annas bi fa'il bi mun na nekk mu annas li insaan mu nekk nit wala mu nekk mala léegi boo ko iraab da nga naan daaba fi'lul maadi mabni ala al-fathi ngay wax daaba fi'lul maadi mabni ala al-fathi ngay wax daaba fi'lul maadi mabni ala al-fathi at daabat wa taa'u taanis ngay wax wa taa'u taanis wa taa'u taanis ngay wax léegi hirratu moom mooy nekk fa'il marfuun hirratu moom mooy nekk fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi hirratu fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi léegi awlaadaha moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun ngeen bàyyi si xel awlaadaha maf'ulun bihi awlaada moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun awlaada mudaaf wal haa mudaafun ilayhi ngeen bàyyi si xel gis nga fii dane daabat hirratu awlaadaha fii bu fekkee fi'lul mudaari la nga ko bëgg a def danga naan tudaa'ibul hirratu awlaadaha gis nga tudaa'ibul hirratu awlaadaha gis nga fii taa bi day nekk si
bu fekkee fi'il mudaari la gis nga taa bi day nekk si commencement bi gis nga ne tudaa'ibu gis nga tudaa'ibu gis nga fii dane daabat taa bi si mujjantal ba la nekk te day sukun mais bu fekkente ne fi'il mudaari la taa bi si commencement bi lay nekk te dañ koy maas moo tax mu ne tudaa'ibul hirratu awlaadaha iraab bi tamit benn la boo ko iraab da nga naan tudaa'ibu fi'ilul mudaari ngay wax fii daabat fi'ilul maadi la wa taa'u taanis hirratu moom mooy nekk faa'il marfu'un awlaadaha moom mooy nekk maf'ulun bihi fii tudaa'ibu da nga naan fi'ilul mudaari marfu'un tudaa'ibu fi'ilul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi tudaa'ibu fi'ilul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi léegi hirratu moom mooy nekk faa'il marfu'un hirratu faa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi awlaada moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun awlaada maf'ulun bihi mansuubun wa alaamati nasbihi fathatun zaahiratun fi aaxirihi awlaada mudaaf wal haa mudaafun ilayhi kon boo xoolee lii mooy taa'u taanis yaakaar naa ne yéen koy comprendre loolu leen si comprendre rek ne ngeen ko bind si commentaire yi waaw bu fekkente ne tamit wax bi tamit dafa gaaw yaakaar naa ne bii paa moom gaawul de am na ñu bindoon si commentaire ñu ne nu may waxee dafa gaaw moo tax ma jël sama temps di wax ndànk-ndànk waaw pour ngeen comprendre rek loolu la lépp loo xamante ne daal gis ngeen ne kii na daal na ngeen ma def signe si commentaire yi incha allahu rabbi ngeen ko xool nu ñu si taxawee waaw yaakaar naa ne nañ ko expliquer comprendre ngeen ko bu ngeen ko comprendre tamit bu fekkente ne leer na ngeen ko bind si commentaire yi ngeen xamal ñu ne leer na nañ waaw lu leerul tamit fekkente ne wax ji dafa gaaw tamit na ngeen ko bind si commentaire yi ngeen wax ñu incha allahu rabbi lu ñu si war a jubbanti ñu jubbanti ko ñun daal intention bi mooy jàngale partager ak lu ñu yore ak mbokk jullit yi kon tey xam naa fii la ñuy yem balaa moo gën a gudd tey fii la ñuy yem balaa moo gën a gudd balaa vidéo bi du gudd kon fii la ñuy yem bu ñu ñëwaatee ñu eggali ñetti nii ñu eggali juróom-benn yi incha allahu rabbi joxe si ay exemple après ñu jël qaid bi kon haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu